ni ñu ko nemmeekoo ñun ñëpp ëttu attekaay bi ñuy wax Cour des comptes moo doon saytu maanaam ni ñu téye woon sunuy koom-koom ak sunu alal ngir nemmeeku ndax niñ ko jëfandikoo dëppoo na ak sart yi nga xamee ni yoon moom la tëral bi mu jeexalee saytu bi nemmeeku nañ suñu jëllalee bor bi nga xamee ni bii dafa jéggi dayoo te ñu gàllu ko suñu ndodd nemmeeku nañ ay jalgati yu am solo yoo xamee ni yii suñ ko saytoo day xeetoo ak li ñuy wax le faux en écriture l'escroquerie portant sur des deniers publics maanaam jalgati alalu mbooloo mi nga xamee ni ñun ñëpp ko bokk blanchiment maanaam lewal alal boo xamee ni bii awul yoon jéemal lewal loolu ak itam ñi nga xamee ni ñii ñoom ñëpp dañ leen ko téyal wala ñu jàppale leen ci jalgati yooyu jàpp nañ ni mbir yi tëdde te ñu xam ni Cour des comptes dafa nekk organe de contrôle maanaam saytu boo xamee ni bii ni ma ko waxee woon ci sa njëlbeen ga c'est une juridiction crédible maanaam dafa nekk ëttu attekaay boo xamee ni bii anam yi muy liggéeyee day nekk anam yoo xamee ni yu leer naññ la yu dëppook yoon ak te it ñu moom seen bopp ba nga xamee ni kenn du leen xolloo fu ñu bëggul xool wala fu dëppoowul ak yoon te ñoom bi ñu nemmeekoo bi ñu paree ci loolu li ñu jàngat bokk ci njëlbeen gi moom mooy mën nañu jàpp ni am na ay kilifa yu mag yoo xamee ni ay ministres yi woon ci nguur gi nga xamee ni kii moo fi newoon wala ñu nekk ay directeurs généraux de société ay comptables des gestionnaires ak ñeneen moo tax am nañ yéene bu tar suñu nangulee ñëpp ñi nga xamee ni ñii war nañ leen déglu ci te muy la présomption d'innocence maanaam ñu njort ni laataa na ak na li nga xamee ni lii dañ leen koy tuumal ak aussi seen ak seen yelleef ñu sàmmoonteeg ñoom ci lu wér am nañu yéene bu wér ak bu tar boo lépp li nga xamee ni lii war nañ koo def wala képp koo xamee ni kii am na ci cër ñu war koo déglu ngir seet lan lañ koy war a am nañ donc yéene bu tar am nañ yéene bu wér boo xamee ni dinañ ko topp saytu ko ci anam yu leer nañ ba képp koo xamee ni kii laale nga ci lépp li la xamee ni yoon tëral na ko wala war nañ la kaa teg ñu teg la ko ci anam yu leer nañ te du tere lépp li nga xamee ni sa àq la ñu nangul la ko jox la ko ba mat sëkk moo tax am nañ yéene ubbi enquête yoo xamee ni dinañu jéem a toppaat alal boobu nga xamee ni dañ ko jalgati topp ko ci anam yoo xamee ni ku nekk dinañ xam fan la jaar ak ki ci laale te su loolu wi dinañ leen jébbal su saxee ëttu attekaay bi nga xam ni moo ko yelloo atte mu di la haute cour de justice maanaam ëttu attekaay boobu nga xamee ni dafa am ñu ko tax a jóg wala mu nekk le pôle judiciaire financier bi nga xamee ni daanaka léegi ñëpp xam nañ ko ci dëkk bi maa ngi jël engagement ni
mbir mi dinañ ko jaarale ci yoon ku nekk ñu jox ko àqam ak yelleefam te saa yu fuñ ci mënti toll dinañ leen xamal fiñ ci toll liñ ci def ak liñ ci yéene maa ngi leen di sant leen gërëm